Jàngat TV xibaar yu wér te wóor. waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi téléspectateurs yi Jàngat TV ñu ngi del leen ziare waat rek ñoo ngi fii ci kër Serigne Moussa Mbacké Nawel ci Pàkki Dong yi Daaru Minam 3 muy ziar bi ñuy def at mu jot doore woon ko ci Serigne Moussa am Serigne Bassirou mu yéeg bàyyi ñoo jër nañu baax ji muy Serigne Moussa ñu di ko jëbbal muy daje dongo yoo xam ne nag fii ñu koy defee fii la Cheikh Moussa joxoon dongo yi ñu toogal sunu Serigne di sunu jëwrin muy Serigne Khadim Gueye imam Touba Sam muy koo xam ne suñu borom defal ko mu am cër lool ci jataay bi waxtu wu jot bu jataay bi amee mu sànni ay kaddu dolliwaat ñu ñaaxaat nu waaye baaxaat nu li waral jataay bi li nga xam ne bokk na ci taxoon sëriñ bi dajale nu waaye rawatina ziar bi ñu def at mu jot sëñ Xaadim yan kaddu rek ngay sànni ci jataay bi nga xam ne at mu jot ñu def ko na nga ko daan defee rek nga sànniwaat ci ay kaddu barkeloo. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Modou Guissé ñu ngi lay ziar bu baax di nuyu mbooleem ñu nga seqal liggéey bi waa Jàngat TV ci kilifteefu sëñ Moustapha Diop nga nekk ku am solo koo xam ne yaa ko jàppale ci liggéey bi ñu def ko ay at suñ borom dogal taw feex ñu fekkewaat ko yàlla nañu wii di ko fekke ay at yu baree bari ci suñ kanam waaw ni nga ko xamee jotaay bi moom boo seetloo toogin wi rek ak nuyoo bi lu baree bari nga ciy jàng waaw ñii suñ borom dogal ñoom ay cër fañ ne sax buñ fi ñëwee kenn du bëgg a feeñal dara ndax dañuy xam ne li leen boole lenn la ñoo doorandoo mbir yi ci ay at yu yàgg ci nekk ci ay jataay yu teqalikoo ci nekkin woo xam ne méngoot ak bakkan ba suñu borom dogal ñu ci ëpp jërëjëf ci fekk leen ci ñu jàppaat bis boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko jàppaleen boppam muy jataay boo xam ne mboolem ñi jaaroon ci daara ji ba yeweeku am bis bu ñu màggalee ba noppi ba ci ñetteel fan bi nii mu xewee nii ñuy dajawaat zaafonte zaarente boole ci ak joxe seeni hadiya te lenn lu ci ne rek maam tomb boppam la jëmmi dajaloog dongo yi rek buñ daje woon ñun rek kenn raxunu ñu nuyoo naan ndox naan kafe ñaan jotaayu barke la buñ ca boolee nag kenn ku ne génne ci saw ñax ñu dajale ko mu néew mu bari ñu te loolu ñu xam ne mooy aaday yoonu murit hadiya du bari hadiya du tuuti hadiya pas-pas la kon loolu beneen buntu la léegi nag boo ci amee tawfeex nag sayxu murabbi bi nga xam ne moom mooy lépp di teewe jotaay ba loolu moom da koy gën a joxub taar Cheikh Moussa ñu ngi ñaan suñu borom mu dolli koo sàmm ñaan yi nga xam ne murid yi ànd ak moom muy ñu nag mboolem ñu ngi ko seqal di ko ñaan jëme ci moom ñaan suñu borom mu nangu waaye jotaay bi jotaayub dolliku la ndax niñ ko xamee xam nga ziar moom lu mën a yëkkati darajay taalibe bi la ndax bu ñuy jël rek histoire wala nettali bi gën a yomb mooy sëñ bu mag bi ca ña ko ziar yoon Sarsara maanaam sëñ bi dafa bég ba ina la siina ñi nga xam ne ñëpp jóg nañu ñëw siyaaram fii ci Sarsara ca Murtani bis ni ki tey yàlla teg xelen ak ay bakkaar te loolu borom xam ne wutiwuñ ci ne daa tudd Sarsara waaye fu nit amee yaakaar ci nit rek dox ay jéego waaxuuti ko ziare rek dugg nga ca teqali koog bakkaar yooyee kon ziar daa bokk ci lii raxas taalibe bi ay njuumteem sëñ bu mag bi da koo fonkoon maanaam dafa daan dañu wax sax ba tax baatu ziar moom mooy nemmeeku nit ki baat bi arab la waaye daan zoro xibban tasdaadu xubban am dañuy wax ne boo nit ñu ko def nag moo baax ndax nit lépp lu mu bëgg mu jariñu ca day fexe ba loolu xaw koo sori ndax al xurbu ijab la ñuy wax al xurbu ijab maanaam nit ki lim ne wala lim jaxasoo lu mu am daraja jege gi ak waxtu na nga ne ca day mujj la ca nekk ci njëriñ dootoo ko gis moo tax jàpp gi jàpp di at ba at loolu mooy na ngay siyaare ay jamono ndax ziar boobu dafay dolli ak cofeel te sëñ bi wax na ca nax ju ne xoolu cofeel bi nga xam ne sayxul murabbi bi daf koy xool ab dongaam daf koy yëkkati da yëkkati ay mbiram waaye daf koy teqaleeg xat-xati jamono nga xam ne kon bu nu li ma wax sànq bu doon ñun rek la
doy na bu doon dañ ciy boole kenn ku ne génne li nga am lu mu néewlu ndax ziar yi itam sax ñun ñooy wax sax na ko ne joxe naa nga waaye lu waaye am andi rek bis buy ñëw waaw bu amee sa montre nga andi ki am ab si ndirim andiem ki am ab jaaroom andi ndax sëriñ si moom ndax ku nekk li fekk si soxla wala ku nekk li sax aajo moo tax am loolu ab beneen da caa dolli ko léegi nag bu ca dolli koo nag ñu war a dajeeg nag sayxul murabbi bi nag nga xam ne moom xoolam jëme ci taalibe yi daf leen di teqaleeg ay xat-xat di yëkkati seen i mbir di leen joyanti loolu day dëkk leneen ngën a lu ki topp lu ko doole ko kon jotaay bi jotaay bu jar fonk la ndax ñu xam ne ñii fi daje yoon wi ñu jaaroon mooy yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ndax fi mu ne seexu maanaam tërbiya dara fit maanaam mboolem li ñuy wute yàlla di ca jaar aw yoon ngir egg ci yàlla wallahi wenn jiitu ko ci ndax maanaam sëñ mag bi daa bokkoon ci ay maanaam ci yim tuddoon ne daa bokk ci aw yoonam al adabul mardi adabul baat bi arab la waaye bu ñu waxee mooy teggiin yoo xam ne day ànd ak lu lay fagguloo ngërëmal yàlla moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha buy firi al adabul mardi da koy firi ak taalibe ndax mooy ak taalibe rek ndax mooy koo xam ne ay yëngatoom yëpp mooy luy tax mu jubóog boroomam te loolu nag du maanaam julli koor azaka yooyu benn ay ndax nit ki fi mu ne ab jaam li koy dolli ci boroomam du julli du woor yooyu moom daa mel ne mooy maanaam moom lay nooyee moo ko bàyyi ci kaw suuf mu ngir mu koy nooyee waaye nag lii tax sax nekk ci kaw jamono am njëriñ moom yeneen la mooy yii cofeel gi ñu am nii xam ngeen xool mbooloo mu toll nii fii mu ne koo ci gis doo mën a xam ñii luñ bokk waaw mbégte mi kaftaan yi fàttali konte yi te nag du yàq dara ci pas-pas yi ñu am pas-pas yi nga xam ne xam nañ leen boole kon jataay yu am solo la wax naa ko léegi tërbiya mooy yoon wi gën wu nit di jaar ngir am ngërëmul borom ndax borom xam nañu wax ne yoon yi nit di jaar ba àgg ci yàlla toll nañ ne nooy yi nit mbindeef yi ñu toll yoon yi nit mën a jaar ba àgg ci yàlla toll ëpp na lool kon yoon yu bari la waaye dañuy wax ne wi ci gën a gàtt mooy wi Sëñ Tuubaa taan mooy al adabul mardi mooy teggin mooy sayxu murabbi moo tax fii mu ne damay bañ sax mu gudd waaye même Sëñ Tuubaa fii mu ne boo seetee tasawuf bi nga xam ne ko fay fekk ama tasawuf daa bari ay branche am na lu ñu tudd tariqatu zuhd mooy dëddu adduna mooy ñi ngay gis ñuy sol ay sagar di sëqal seen bopp yi duñ nangoo tëdd ci lal loolu aw yoon la waaye gis Sëñ Tuubaa bi ñëwee daa bëgg a xetali nit ñi te xamoon ne ñun ñu ànd ak moom xam nga yoon yu mu jël tariqatu sukkur mooy lan moo lu ko woteeg bee daa ànd ak ay jafe-jafe daa ànd ak ñàkk daa ànd ak doo am kër daa ànd ak doo takk soxna daa ànd ak doo sol lu rafet daa ànd ak doo sol lu neex waaye boobu da ko faa bàyyil gaaya jël tariqatu sukkur boobu mooy ban mooy bi nga xam ne da ngay sol mbasin bu set am oto bu baax takki soxna am kër di lekk lu neex te bu ngeen déparé bu ñëwee fekk la fa kooku mooy tariqatu sukkur sëñ bi moom boobu la jël kooku lañu tuddee yoonu sant am ñaari tasawuf ñoo ñu am bee dañ ko tudd tariqatu zuhd bii ñu tudd ko tariqatu sukkur Sëñ Tuubaa nag bii la jël moom moo tax nga gis ñooñam boo leen xoolee te liiroo ko dëgg-dëgg mën nga leen jàpp ñu bëgg adduna te fekk ne col ga kër gañ nekk waruwaay ya soxna ya jumtuwaay lañ ko def rek ngir egg ci yàlla moo tax tërbiya di loo xam ne amul lu dul moom moo ko gën waaw ndax sallallahu alayhi wa sallam bu'istu li muallim wax na ko yónni nañ ma ngir ma jàngale waaye nag turam dëgg moom almurabbi la almurabbi boobu mooy yoon wi nga xam ne Ibnu Mas'ud daa wax ne alxuraan ji li muy màgg bu laayee mosaan wàcc bañ jàng ko ba noppi dañuy bëgg balaa génn na laaya wàcc ñu mokk laaya jo mën ko jëfandikoo fi mu ne loolu nga sëñ mag bi ni mu royee yont bi moo waral wooteem boobu ci Mbàkke Kajoor bi tali bi ñëwee ba bari ñu gis ne booba raaya bi mooy moo ko alxuraan bindu ko beqi ko di def ay woy ba jàppoon ne loolu rek mooy mbir mi
Sëñ Tuubaa xam ne lii buñ demee bu ñëwee di ci nekk la tax a jóg alxuraan muy jariñu ci day ñàkk moo taxoon mu taxaw leen liggéey boobu ne leen koo xam ne jàpp na ne raayab diine mooy bind alxuraan wala mokkal ko wala beqi ko barab yi ñu ko mën a defee bari na yebal naa la foofu koo xam ne daa bëgg nag toog alxuraan ji li ñuy wax ne moom la ñu digal ñu ne ci li muy tere ñu bakkoo na toog ci daara ji loolu mooy mu bàyyi mooy jaayante waaw bu nga dégg ñu ca Cheikh Adam ngay jaayante ba mag ña noonu ñu koy limee rek ba lim ba mat ndax loolu mooy kilifteef dëgg loolu mooy murab bi nga xam ne loolu fi mu ne du lu bees maanaam lu sëñ bi royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoon woowu nag moo rogaat di rogaat ba agsi ci yam waaye nag dafa dem ba ci biir yoon woowu bari ay taq-taq ni mu xewee ci lu mën doon rek ndax nit moom adduna sa mooy doxee noonu lépp lu mën di doon rek bu soog a tàmbali day set ndax mbooloo ma du bareegul waaye buñ demee day yokk te nit moom lu bari ci moom maanaam luñ bari laa bëgg rek ak nit a dugg ci mooy war a nga taq-taq yi ci nekk di ci dugal ci bokkut ak yi ciy bees nga xam ne bokkut ak lañ ca xamoon waaye lay dëgg-dëgg tërbiya moom mooy li ma la wax mooy daal yoon wi gën a gàtt ngir mën a àgg ci borom ndax moo la su daal tawaytu tarixal xaw mi maanaam suñu borom daf maa taxañal yoonu nitu yàlla ya lañ doon xiif di ko mar di ko ñàkk takk soxna di ko ñàkk kër di saqal seeni bopp di toog ci suuf di jooy man yàlla dafa maa tànnal yoon te mooy yoon wii yoon woo xam ne sama njaboot dañuy mel na ñëpp war a mel te yow mi jëm ca yàlla boo ñëwee fekk la fu ñu toog loolu mooy yoon wi Sëñ Tuubaa tànnal kon lii lu am solo ñaan suñu borom yàlla bu mu nekk mujjug suñu jotaay yàlla nañu wéy di ko fekke ay at yu bëree bëri la ziar di jëriñ wax naa ko léegi la Sëñ Tuubaa ñaanaloon ña ko fekk woon Sarsara wax ne ñi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne jóge nañ fu ñu jógee fekk ba ñëw Sarsara gi yàlla na yàlla teqale ak ay bakkaar loolu yàlla nañu ko yàlla defal maanaam mu nekk ak doole ko ci ñun loolu nga wax léegi itam ne sëñ bi mag wax na ne fu fi sayxul murabbi bi xoolee bëtub cofeel jëmi ci taalibeem dafay nekk ak yëkkatu ko ci moom day nekk ay dog-dog ci ay gàllankoor ci moom yooyu yëpp ñu ngi koy séntu ci suñu jotaay bii yàlla nañ dajeeg moom waaw ku fi andi tawat ju mën doon yàlla suñu borom ñaan mos ci barke ndax jotaay bi moom mën na lépp jotaay bi moom wax naa ko léegi bu sëñ Moussa ñëwutoon joxe ndegul ñëwut sax nii rek pas-pas buñ toogee ñun ñëpp natale li loxo yi kenn ko tafle jublaay mat na sëkk wallahi amul sëñ Moussa bu ñëwutoon sax wërta wàññi pas-pas maanaam da war a kontaan sa bég sax am dongo yi daje gi nii mooy mbir mi aljamaatu rahma mbooloo mooy yërmande mbooloo mooy yërmande fi mu ne sëñ Moussa bu joxe woon ngante fi mu ne dañoo war a tëgg sabar ndax bég ndax xam na ne du yàq dara ci li dëgg-dëgg yokku jotaay bi dara mën ko wucc yàlla nañu ko teew at bari ñu sant bu baax a baax sëñ Moussa Diop sëñ di dégg lool xam naa kaddu yi li ci xaw a kii itam ñu sant yàlla rek daal moom daal yàlla nañ ci daje tawfeex rek waaw sa kaw ba suuf nag waaw li fi daje kenn ku ne dërëm bi nga yëkkati def ko ci suñu borom mi nga xam ne moo mën a ful yàlla ko ful yàlla ko ful ca nam toll nag ca nam toll waaw ca nam toll kenn ku ne daal li tabax sa dund ba nga mën ko jëriñoo yàlla na yomb ci yow bi jaay Cheikh na Ahmadou Khadim jërëjëf jazakumullahu xayran mbokk yi yéen a ko dégg rek moom mooy sëñ Khadim Gueye waxtu mu dajeeg moom duñu doyal ndax dafa doon koo xam ne cër bi ko suñu borom defal ci xam-xam bu rafet bi da sell macha allah muy koo xam ne dañ koy safoo waaye defar gi ko Cheikh Moussa defar mu jàng di siggil donc waaye di siggil kër Serigne Bassirou muy teew ci jotaay yu bari di ko def ci almouride di ko def ci yeneen ak yeneen di ko def ay bayaan ci fa mu nekk ca saam taxaw fa taxawaay boo xam ne bokk ci nga xam ne ñooy gindi di dindi ca julit loolu ma war a waxtu ñu dajee rek mu yëkkati ay kaddu yoo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp a ciy bég ñëpp ay jariñu di ko ñaanal suñu borom defal ko fannu gudd defal ko wér xam-xam bi gën a yokk waaye gën a rafet gën a am passage suñu borom lii mu ñu jariñ suñu borom defal ko ci ndam suñu Khadim Jàngat TV bég nañu lool teewaay gi nga teew fii at mu jot nga sànni ay kaddu ci tur ni nga ko waxee yóbbaale nga dong yëpp jërëjëf Gueye ñu ngi lay ñaanal di am mbégte mu rëy rëy di ñaanal suñu borom guddal fan bi kon Jàngat TV jërë ngeen jëf ñu toogoon na suñu Khadim Gueye ngir ay kaddu yu doon sànni fii ci jotaay bi jërë ngeen jëf Jàngat TV xibaar yu wér te wóor